أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل. ñu ngi nuyu sénégalais yépp vraiment di leen di ziyaara di leen bal aq di leen balu aq di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru koor gi daanaka jeex na ba noppi waaye nag di sant yàlla rek di ñaan yàlla mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu suñuy jaamu yàlla, nangul ñu suñuy naafila te jéggal ñu suñuy bàkkaar. donc may def vidéo boo xamante ne maa ngi ñaan sénégalais bu nekk mu partagé ko ndax nag Sénégal moo ma yóbbante. Sénégal nag moo yóbbante ci yéen sénégalais yi, ku bëgg Sénégal, ku bëgg sénégalais yi te ku bëgg jàmm Sénégal ak sénégalais yi. donc di delsi rek comme niñ koy waxee rek diine laayante biir la, di delsiwaat di leen laayee biir rek te yàlla tax. te xam naa ne vidéo bi incha allah képp ku ko déglu teewlu ko dinga ci jëlee njëriñ bu neexee yàlla, ndax nag li mu làmboo yépp njëriñ la. te kii fas yéene ubbi làmmiñam jàmbu lottu bi jàmbu xeebu bi lim ci jublu rek mooy wax loo xam ne jàmmi Sénégal la waaye njëriñu sénégalais yépp la. waaye nag di wakkirlu ci yàlla gannaaw bi nga xamee ne Sénégal moo ñu yóbbante. donc li ma koy tàmbalee nag mooy damay jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo doon def émission yi ci weeru koor gi di invité boroom xam-xam yi ñuy ñëw di waxtaan ci ñi nga xamante ne ñooy sunu kilifa diine yi, sunu magu diine yi, wàllu yàlla yi nga xamante ne ñoom la yàlla dimbale wàccee ko Sénégal ngir lan, ngir yërëm ñu, ngir dimbale ñu, ngir xamal ñu sunu diine waaye ngir teg ñu ci yoon bi ba bu ñu dajeek moom ëllëg incha allah du ñu am gàcce. mag yooyu aussi defee ko niñ ko waroon defee, passé message bi niñ ko jëlee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu naan amul sikk ne ñoom ñëpp ku nekk li la yàlla digaloon pour nga def ko def nga ko, ndax nag yàlla bu la yónnee du la juumloo, maanaam yàlla du la jiital ba pare di la faqasal. te lépp loo xam ne war nañu sunu diggante ak yàlla wan nañ ñu ko, lépp loo xam ne war nañ ñu ko sunu diggante ak sunu bopp xamal nañ ñu ko, waaye lépp loo xam ne war nañu sunu diggante ak sunu morom tamit xamal nañ ko. ñu leen di sant bu baax a baax di ñaan yàlla mu yokk yërmande ci ñoom waaye yokk seen leer, barkeel seen liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi. boo leen gisee ma ndokkeel ñi nga xam ne ñoo doon organiser mbir yooyu, donc bi ci gën a fës nag di quartier général, te ki nga ko xam ne moo ko doon animé di Pape Cheikh Diallo. vraiment ñu koy ndokkeel ak ñeneen ñu mel ni moom, ndax nag ñun Sénégal ëpp na 20 fukki at lii rek lañ doon jooy, mooy sunu télé yi ñu ñuy waxtaanal diine, ñu ñuy fàttali mag ñu baax ñi seen ay jikko yu rafet, niñ doon demalante, niñ doon jëflante, ni ñu ragalee woon yàlla, ni ñu bëggee woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ñu jëlee woon seen dund yépp joxe ko di jaayante, di xare, di jiyaat ngir lan, ngir libérer sénégalais yi, waaye surtout sax libérer der bu ñuul, waaye libérer tamit jullit ñi. ñu gis ne ñoom ku nekk rek ci wàll ba nga féete, la sa doon sa cër, la sa doon sa mission, la taxoon yàlla yabal la, def nga ko ba mat sëkk. kon buñ tollee ci weeru Ramadan, télé yi nga xam ne dañ doon jàmbat ay théâtre yu ñu doon defal, ay comédie yu ci bëri nga xam ne duñ ci jàngee dara, ay fecc ki wéy, ay taasu, di pervertir la jeunesse sénégalaise. tey jeunesse sénégalaise bu amee yenn régression yi, c'est-à-dire que yenn émission yi nga xam ne ñoom lañ doon def ci télé yi, loolu moo tax. kon buñ amee ñu am xel, am initiative di invité nit ñi ci plateau yi pour ñu waxtaanee mag ñu baax ñooñu, wax seen ay jaar-jaar, wax ñoom seen ragal yàlla, kon ñun dañ cee war a sant yàlla. kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax, di ñaan yàlla mu barkeel loolu, di ñaan yàlla aussi mu dimbale leen ba
rëq-rëq yi nga xam ne jot na ci am yàlla fegal leen loolu ba doot ci am. waaye ñu ciy sant yàlla rek di ci foog ñu dugal ci compréhension parce que tamit lépp loo xam ne day tàmbali rek pour mu avancer foog mu am loo xam ne ay erreur lay doon yoo xam ne dañ ko ciy remarqué su ko defee wax yi ñu koy wax ak coow yi ñu ciy coow mooy tax nu muy gën di demee ñu koy gën di organiser muy gën di évoluer ñu ngi ñaan yàlla émission yooyu mu évoluer bu baax a baax ñuy gën di waxtaanal sunu mag ñu baax ñi ak kum ci mën a doon rek ñu waxtaanal ci moom ndax bu ñu waxtaanee ci mag ñu baax lim ñuy defloo li mu war a def ci ñun rek mooy jeexital ñu bëgg yàlla bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg mag ñi seen bopp ndax nag seen ay relation ak ni ñu doon demante waaye bëggante tamit ñun suñu biir. donc ñu ngi ndokkeelaat beneen yoon ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy organiser yooyu ci télé yi ak ci weeru koor gi te bëgg nañ sax ñu koy def ci yeneen i anam ci lu duut weeru koor parce que nettali mag yu baax yi boo leen di nettali yaa ngi nettali dund Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dund bi nga xamante ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko dund ñoom loolu lañ doon roy noonu lañ doon dundee kon boo leen gisee ñu def yonent bi moo def bu ñu waxee yonent bi moo wax waaye bu ñu doxee tamit yonent bi moo dox kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci loolu. donc yenn dérive yi ci amit ñu dawal compréhension parce que bu fekkee ne ci côté waa kër Seydi El Hadji Malick la képp koo xam ne toog nga ci télé bi wax erreur wax loo xam ne dafa heurter ñeneen ñi yow du concerné mbooloo El Hadji Malick ndax ba ngay wax ñoom waxee wuñ sa làmmiñ yow yaa toog wax ci sa xaal li nga sentir walla peut-être li nga jàng te déggoo wax ci nga nettali ko noo ko warta woon nettalee ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko jox ñetti ndabu xam-xam ne ko lii wax ko ñii lii wax ko ñëpp lii bu ko wax kenn. bu fekkee ne yow nag munoo ràññee wax yooyu nga xam ne mu ngi ci wàllu yi tamit wax yoo xam ne dañ koy wax ñii lii dañ koy wax ñëpp lii duñ ko wax kenn yow nga génnee wax jooju ci télé yi walla ci rajo yi su boobaa da ngay def loo xamut ndax ni ko Serigne Touba wax na ko nee na waxu wàllu yi man Bamba maanu naa ci ndax ñoom seen wax la man sama wax la loolu bu ko Cheikh Ahmad Bamba waxee waxul ak boppam sama genre yu mel ni man lay waxal ñi nga xam ne loolu mooy bu leen dégg waxu wàllu yi rek jóg di ko interpréter wala ngeen koy siiwal wala ngeen koy traduire te xamuleen ci ban tolluwaay lañ toll wala ci ban station ci ban maqaama lañ toll wala ci ban xaal lañ nekk ba wax jooju ñu wax foofu la doon waxee ne waxu wàllu yi man maanu naa ci ndax ñoom seen wax la man sama wax la kon yooyu rek dañ ciy def attention rek waaye du tax tamit ñu xiiroo wala ñu ŋaayoo waaw taxul kenn génn mbooloo waaye taxul kenn tamit ñu génnee ko ci li nga xamante ne mooy diine lislaam li ci am solo rek mooy ku nekk rek am loo ci jàngee waaw xam naa ne li nga xam ne jot nañ ko passé ci ramadan bi ci télé yi ku nekk xam na mag bu nekk lan mooy cëram ci yàlla fan la ragal yàlla am tolloon nan la doon jëflanteeg ñi nga xamante ne mooy yeneen mag yi yeneen wàllu yàlla yi loolu moo ci am importance waaw relation boobu ak mbaax yooyu jikko yu rafet yooyu nga xam ne roye nañ ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam miñ ne woon wa innaka la ala xuluqul azimin kon ñun ñu jéem a xool nu ñuy nekkee ci loolu moo am njëriñ ndax nag Sénégal ñun ñoo ko bokk diine ji ñun ñoo ko bokk waaw nga nekk murit nekk tijaan wala nga nekk xaadir wala nga nekk leneen génnul gaal gi yooyu yëpp ay mag la rek ku nekk dangaa ñëw sa gox ba nga dëkk fa nga nekk wala li nga xalaat ne war nga ko mun a liggéey ci biir diine ji nga liggéey ko ñoom ñëpp ci biir diine ji lañ nekk dinaa ko waxaat encore une fois gis nga kilifa diine yi benn code de conduite lañ yor dama naan ay auto école lañ yu bari ay auto école lañ lu bari waaw mais nag benn code de conduite moo am waaw bu fekkee ne bu école boo ci dem benn code de conduite rek ngay jàng mooy lan mooy charia ak sunna gëm yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn code de conduite boobu lañ am te ku nekk xam na luy gëm yàlla ku nekk xam na lan mooy topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ci lañ nekkoon bu fekkee nag da nga ne auto école bi nga xamante ne
mooy bu El Hadji Malick. Man bu Serigne Touba laa yor bu ma ko fekkee ci tali bi dama koy jalgati. nga ne bu El Hadji Malick laa yor bu ma fekkee bu Serigne Touba dama koy jalgati. wala bu Baye Niass laa yor bu ma fekkee bu maam Limaamu Laay dama koy jalgati. su boobaa da ngay indil sa bopp problème. su boobaa accident rek mooy am ci li nga xamante ne mooy pay yàlla bi. te bu boobaa yow da nga ci am benn responsabilité boo xam ne yow sa bopp xamoo nu mu toll. ndax nag wàllu yàlla yi loolu ñooñu ñooy xadratullaahi ñooy ñi nga xamante ne ñooñ yàlla. boo déggee ñooñ yàlla mooy ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono bu nekk nag. ñi nga xam ne ñu ngi liggéeyal diine ba fës ci lool sonn ci lool jël seen lépp teg ko ci sharia ak sunna ñooñu ñooñ yàlla. ñooñu nag seen bokk ak seen ànd seen jegewoo moo gën a jege sax ay seex yu bokk ndey ak baay. moo gën a jege de vrais jumeaux ñooñu nga xam ñooñu ànd ci yàlla. ndax àndoo ci yàlla rek mooy dëgg. te ñooñu àndoo ci yàlla yàlla moo leen takkee. te yàlla lu mu takkee dara mënu ko gën a dëgër. kon xam nga ne ñooñu tey koo ci laal rek laal nga ka ca des. ndax nag naan l'ami de ton ami est ton ami. l'ennemi de ton ami est ton ennemi. kon ñoom ñooñu ñooy ay xarit. kon bu fekkee ne nag danga ci noonoo kenn parce que dangaa bëgg keneen ka day jàpp ne moom it bëggoo ko. ndax boo ko bëggoon doo noonoo waayam. ndax ñoom ñëpp nag dañoo bokk benn xarit. moo tax ñu nekk ay xarit. bokk ki ñu bëgg moo tax ñu bëggante. bokk ki ñuy roy moo tax ñuy royante. bokk ki ñuy tagg moo tax ñuy taggante. te kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñun taalibe yi li may ñaan rek nañu defaraat suñ toogaay. xam ne mbir mi ñun ñoo ko bokk. du yàgg ba kenn séddoo ko. waaw ku nekk rek di nga ci béy sa waar def ci liñ ciy def. waaw bu sa wërsëg jeexee nga dee. kon nañ ko rafetal. donc ñu comprendre ko noonu. donc ñi nga xam ne aussi ñooy invité nit ñi ci plateau yi xam naa ne lii day continuer parce que lu baax la moo ñu gënal leneen lu ñuy defal ci télé yi. waaye nag ñu organiser ko de telle sorte que képp ku ñëw rek boo waxtaanee ci télé bi waxtaan sa sëriñ rek ñëpp dinañ ci gis sa bopp. te di nga yokk sax cofeelu nit ñi ak mbëggeelu nit ñi ci sa sëriñ boobu. ndax wax dëgg yàlla képp koo xamante ne jullit nga bëgg nga yàlla bëgg nga yonent képp kuñ la mën a waxtaanal ci sëriñ si ci wàllu yàlla ci ay jaar-jaaram ak ni mu sonnee ci diine ak ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu doon sonnee ci jaamu yàlla yi surtout ni ñu doon sonnee ci Sénégal ak jëflante bu rafet bi nga rapport yi rafet yi nga xamante ne moo amoon seen diggante di nga tax nit ñi dinañ gën a bëgg sa sëriñ nit ñi dinañ ko gën a sopp. képp koo xam ne wax na juum na tamit moom la concerné. waaw du ki nga xam ne ñëw na teewal Serigne Touba wax loo xam ne dafa heurté ñeneen ñi loolu concerné wul Serigne Touba concerné wul waa Serigne Touba. ki ko def ci waa El Hadji Malick it concerné wul El Hadji Malick concerné wul njabootam. ki nga xamante ne tamit moo ko def ci waa Kër Baye Niass yi ak fu mu mën a doon Limaamu Laay ku mu mën a doon rek na nga xam ne moom mi toog di wax moom la concerné. waaw nañu ko comprendre noonu. li may wax à chaque fois rek Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. waaw xool asamaan nag jarul bu xante ñun Sénégal li ñu xam mooy bu màggal jotee ñëpp màbb dem Touba. bu gàmmu jotee ñëpp màbb dem Tivaouane wala Medina Baye wala Ndiassane wala feneen. bu Yoff xewlee naka noonu Dakar kenn du fa xaj. loolu nañ ko continuer cultiver ndax loolu mooy suñu njëriñ mooy njëriñu sénégalais ba suñu mbokk chrétiens yi sax noonu lañ dëkkeek ñoom. bu feetu Pâques jotee da ngay foog ne ngalax yi ñun ñoo ko moom. dem nañ ba ñoom bu ñuy defar ngalax ñoom defaralul suñu seen bopp ñoom dañuy defar ngalax pour jël ko jox ñu ko ñun jullit ñi. bu tabaski jotee tamit korité noonu bu ñu reyee xar balaa ñoo am lu ñu neex ñu togg tibbal leen wala ñu dagg ci yàpp bi jox leen. kon yooyu nañ ko continuer cultiver xam ne coow li jaru ko. waaw coow li sax ci réseaux sociaux yi la yem ndax nag ñu ngi wax bu ñu moytuwul mooy taal Sénégal loolu du ko taal diine du ko taal. ndax bu fekkee ne day tàkk kilifa diine yi seen bopp ñoom ñooy joxe ndigal ci loolu. ndax taalibe yi moom lu mu métti ci ndigal lañ woy te amul kenn koo xam ne yaa ngi ci benn ëtt këri diine boo xam ne di nga jóg joxe ndigal sa taalibe ne ko jugal dal ci taalibe diw wala nga jóg daw ci sëriñ diw. kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. rassurez-vous Sénégal bu dee côté boobu jàmm rek moo fay am nañu rafet jort ci loolu. waaw sëriñ si tamit ñu ngi leen di ñaanaat encore une fois bu fekkee di mën ngeen di génn léeg-léeg def ay sorties
wax ak taalibe yi, ndax nag xel du doy, ndax taalibe yi ñoom seeni xaal rek la ñuy waxe dañuy xaal di wax rek. di nga gis ku ci wax ba pare sax bu paree téye làmmiñam wala bu wéetee ne man def naa xëy li ma wax de yàlla buñ ko publier. waaye comme dañoo toll ci jamono joo xamante ne loo wax rek mu ngi ci internet bi direct, kon balaa ñuy wax balaa ñuy def nañ ko xoolaat. donc ñu ngi sant sénégalais yëpp di ziare ñëpp beneen yoon. waaw di ñaan yàlla mbas mi balaa bi di Covid 19 bi yàlla jële ko fi encore une fois. waaw ñu ngi koy jéggalu bu baax bu fekkee ne tooñ ko wala mooy ndigalam moo tax mu def ko. yàlla na ko dindi ci yërmandeem, ndax nag loolu du dara ci moom. waaw ñu ngi ziyaare kilifa diine yëpp di ñaanal ñëpp di sant ñëpp di bëggee ñëpp vraiment di encourager le personnel de santé ak seen ministre tutelle. vraiment di encourager aussi le président de la république ak képp koo xam ne rek yaa ngi jóg Sénégal bokk ci lii nga xamante ne mooy xeex Covid 19 bi ak foo mën a nekk rek. vraiment ñu ngi lay encourager di sant yàlla di kontaan. maa ngi yamale fii vidéo bi bañ mu gën a gudd. ki doon wax ak yéen nag Sénégal moo ko yóbbante, muy seen mbokk ci jàmm jaam ak jamono. lu jub ci wax ci ñu xam ne yàlla daraam dëngut, lu ci dëng rek ñu xam ne ci jaamu yàlla bu xeebu bii la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.